fatihatul kitab ak basmala baatu basmala mooy am na ñoo xamuñu basmala mooy bismillahi rahmaani rahimi kese mooy basmala waaw loolu daal njëriñam bëggoon nañu nga décortiquer nu ko indil ñu defal ñu ci waxtaan sëñ Mouhamed Samb Alaaji Pape da ngaa tudd lu am solo muy fatihatul kitab fatihatul kitab nag mooy buntu mooy lépp waaye boo xoolee ni ko yàlla nëbbe yàlla daan nëbb fatiha xam nga lu tax mu nëbb ko du ko siiwal ba ñëpp xam ko waaw ndax bari waan na loo xamante ni bu siiwee kenn dootu ko jox importance bi mu war a am importance waaye alxuraan ci boppam ak téeméeri téere ak ñeent yi yàlla bind boo jëlee seeni mbóot yëpp mi ngi ci fatihatul kitab waaw 104 téere la yàlla defar boo jëlee 104 téere yi seeni njariñ mi ngi ci biir fatihatul kitab seeni njariñ 104 téere yi mi ngi ci biir fatiha mi ngi ci biir fatiha waaw léegi nag fatiha bari na am na fanweeri tur yoo xam benn bokku ceeg sa morom moom fatiha comme yow tey niñ lay wooyee Alaaji wala ñu wooyee la oustaz ñii naan Pape Hann maanaam fatiha am na fanweeri tur te benn bokku ceeg sa morom ci turu fatiha yooyu bi njëkk mooy fatihatu bi ci topp fatihatul kitab dinañ ko woowee ummul kitab dinañ ko woowee alquranul azim dinañ ko woowee sab'ul masani dinañ ko woowee alwaafiyatu dinañ ko woowee alwaaqiyatu dinañ ko woowee alkanzu dinañ ko woote alkaafiyatu dinañ ko woowee al asasa dinañ ko woowee an nuuru dinañ ko woowee suuratul hamdi dinañ ko woowee suuratul shukri dinañ ko woowee suuratul hamdi ula dinañ ko woowee suuratul hamdi al hasri dinañ ko woowee ar ruqiya dinañ ko woowee as shifaawu dinañ ko woowee as shaafiya dinañ ko woowee suuratul salat moom fatiha yooyu yëpp ci fatiha la boobu parce que yàlla dégg naa bu lay jox da lay comme bu lay jox enveloppe bu lay nëbb enveloppe da lay jox enveloppe ba nga xam ni doo xalaat ni lii la war a seetloo léegi nag siiwug fatiha siiwam moom la ko yàlla nëbbe léegi nag moo tax fi ne li ci nekk ci ay secret maanaam fii ba ñetti at ci kanam ci man li ma ci xam li ma yàlla sédde ma xam ko ci fii ba ñetti at ci kanam bis bu ne mën naa cee wax loo xamante ne nii du deex moom fatihatul ci fatiha rek moom fatihatul léegi nag comme waxtu wi dañoo tànc waaw aaya bi ci njëkk mooy alhamdulillahi rabbil alamin Alaaji Pape alhamdulillahi rabbil alamin boo ko addadee da lay jox 582 582 boo jëlee 582 nga diviser ko par 2 day jàpp 291 291 mooy nafaxatul yawm njëriñal bis bi léegi nag ki nga xamante ne ni yàlla daa dogal adduna njatt ko wax na ay mbiram dafa dëgër mënta am xaalis mënta am bayre mënta am wërsëg maanaam mbiram dëgër na jàpp huwallaahu ahad allahu samad huwallaahu ahad yéen a ngi bind huwallaahu ahad allahu samad loolu boo ko calculé mooy 291 waaw boo ko multiplier par 2 nag mooy 280 mooy 582 Alaaji Pape may maye koy wirdu wala li ngay wirdu moom laay ñëw nafaxatul yow mi mooy huwallaahu ahad allahu samad huwallaahu ahad allahu samad moom ngay def 291 léegi nag ki nga xamante ni daa bëgg yàlla moom dimbali ko maanaam addunaam baax allaaxiraam baax aajo ju mu am bu ko jullee julli gii may joxe bi may waaj a joxe nii ci alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom day faj loolu moom kon dama ne huwallaahu ahad allahu samad léegi huwa moo njëkk da ngay njëkk a julli ñaari rakk bu ne nga tari ci fatiha ak 11 suratul ixlaas 11 lixlaas waaw rakka bu njëkk bi waaw rakka bu njëkk bi bu ñaaree bi tamit fatiha ak 11 lixlaas nga sëlmal après nga demaat ci deuxième rakka bi fatiha ngay tari ak 66 suratul ixlaas 66 lixlaas nga demaat ci deuxième rakka bi tariwaat fatiha 66 lixlaas nga sëlmal kon ñaar dem na mu des ñett léegi huwa dem na allahu dem na ahad léegi troisième rakka bi da ngay def fatiha 13 lixlaas beneen bi ci topp nga def fatiha 13 lixlaas nga sëlmal léegi am nga ñetti sëlmal ñeenteelu sëlmal bi fatiha ngay def 66 lixlaas defaat fatiha 66 lixlaas sëlmal mu des benn léegi boobu nag da ngay def fatiha 135 lixlaas
maanaam rakka bu ci nekk 135 maanaam ci taxawaay bi ngay def fatiha waaw mën nga yor sa kurus sax waaw def 135 lixlaas waaw deuxième bi tamit nga defaat 135 lixlaas boo paree loolu lépp boo ko dajalee mooy nekk alhamdulillahi rabbil alamin mooy 582 léegi boo sëlmalee ci dernier rakka bi da ngay toog nga jël sa kurus nga def alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ba mu mat 582 waaw alhamdulillahi rabbil alamin waaw léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul fatiha nga ñaan mboolem loo bëgg aajo ji lu mu mën a doon sunu borom dana la ko fajal aajo ji lu mu mën a doon rek sunu borom dana la ko fajal boobu mooy naafila bu njëkk bi beneen naafila bi ci topp mooy fatiha téeméeri yoon la waaye nii lañ koy jàngee da ngay def 21 boo jullee suba waaye boo ñëwee ci arrahmani rahim comme boo jàngee alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga loolu mooy fatiha bi mooy fatiha léegi nag nii ngay def da ngay def alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim boo nga taxaw mboolem loo bëgg a ñaan yaa xam ci aloof nga koy ñaan wala ci bambara wala ci séeréer nga ñaan ko ci arrahmani rahim bi après nga continuer arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ngay taxaw ñaanaatal loo bëgg nga ñaan ko léegi nga ni ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga muy benn nga continuer ko noonu nga koy continuer ba 21 yi mat ci suba si allahu akbar boo jullee tisbaar waaw nga def ko 22 nga julli takkusaan nga def ko 23 nga julli timis nga def ko 24 boo jullee gee nga def ko 10 loolu yëpp boo ko boolee mooy téeméeri fatiha léegi nga topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan insha allahu rabbi sunu borom day faj sa aajo ji ci maanaam ci zahir faj ko ci batin maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha waaw ba ci alhamdulillahi rabbil boo ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim ngay taxaw ñaan sa soxla soxla si sax bu la neexee nga ne yàlla may ma oto may ma kër may ma nangam loo ko ñaan ci diggante boobu arrahmaani rahim ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa ngay ñaane léegi nag boo ko defee ba mu mat noonu ma ko waxee sunu borom dana faj sa aajo zahir faj ko ci baatin mais basmala bala ñu dugg ci basmala am na beneen ñaari rakk yoo xam ne dama bëgg ku ne at mu ne donte da nga koy def benn yoon ci sa dund di nga dem ba sa wërsëg dootoo xam nu mu toll waaw Pape xaw ma naan yéen a ngi déggam dégg nga li mu wax maanaam ñaari rakk yi ñaari rakka ni ñu koy jullee waaw mooy benn bu ci nekk maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu waaw comme ni ngay jullee salaatul tasbih noonu nga koy jullee mais fatiha ngay tari boo ne allahu akbar da ngay tari fatiha ñetti yoon boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon toog tari fatiha ñetti yoon sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon noonu nga koy toppee maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari allahu akbar heure boo toogee di taayee it doo wax attahiyatullahi may fatiha ngay tari ñetti yoon après nga sëlmal boo sëlmalee nga def maanaam ci taaye bi fatiha ngay tari ñetti yoon waaw boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha ñaanal loo bëgg it moom suñu borom da koy faj ci saasi moom fatiha fan yële doon naa joxe junni fatiha ndax junni fatiha li tax ma joxe ko man maa ko xam ndax kenn ku ci nekk booy wax ni nangam day jëriñ xoolal ndax yow mi koy wax jëriñ na la wala jëriñ dama ne la képp koo xamante ni yàlla dogal na nga saxal junni salaatul nga saxal junni fatihatul kitab bis bu jot sunu borom dina la dimbali doo leb doo ñaan doo trian doo def dara te li nga bëgg yëpp di nga ko am moom junni fatiha maanaam 1000 fatiha bis bu jot nga koy def bis bu jot waaw léegi it fatiha moo tax ma ni la géej la maanaam li ci xam yëpp buñ ko doon wax du jeex waaye mënoo wax fatiha te waxoo basmala mooy bismillahi rahmaani rahim waaw alaaji Pap maanaam nee naa la liy yóbbu nit àjjana moo gën a yomb liy yóbbu nit sawara li yóbbu nit àjjana moo gën a yomb li yóbbu nit sawara saa su nit ki waxee bismillahi rahmaani rahim mboolem benn araf bu ci ne sunu borom dina ko ci dindil 3 junniy ñaawteef bindal ko 3 junniy yiw allahu akbar moom bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim boo ko xoolee fukki araf la ak juróom-ñeent mooy 19
léegi ki nga xamante ne nii heure bu jullee mu toog def 19 bismillahi rahmaani rahim maanaam bu jullee ba pare ba def baaxiyaat saalihaat def bismillahi rahmaani rahim ba mu mat 19 zabaani yooni yi nga xamante ni ñooy garde biir sawara du leen teg bët. allahu akbar maanaam sax saa yoo sëlmalee. waaw def 19 bismillahi rahmaani rahim. waaw. ak nit ki nga xamante ne nii tamit mën na ko muy def bis bu jot 787 bismillahi rahmaani rahim dana defar addunaam day defar allaaxiraam ba allaaxiraam jeg mu defar addunaam. 787 mooy safasul ci bismillahi rahmaani rahim. wala mu koy def 786. wax la nga nee na di aller doucement parce que ñu ngi bind. nee nañu pour nga def leen ndànk. waaw léegi mais bon mun ngeen dem ci replay bi après émission bi alors. voilà. léegi bismillahi rahmaani rahim. ma ni 787 bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne yaa ngi koy wér du bis bu jot day jagal sa àllaaxira jagal sa àdduna. allahu akbar. mook 786. ba tey jii ki nga xamante ni tamit daa xëy dépense jafe ko mu sonn balay am day jafe. looloo bari ci réew mi nag sëñ bi. su xëyee. waaw. bu jant biy jóg rek na def ñetti téeméeri bismillahi rahmaani rahim. kon kooku warul nelaw ba midi. waaw déedéet nelaw ba bët set. faaw mu yeewu teel a dugg. nelaw ba bët set. waaw du mayee ak set. lu dul mayee ak set mag waru koo def. allahu akbar. sëñ bu mag bi mës naa romb ak kër. nit ñi di jooyoo. booba waxtu julli moo jot. fajar gi bi mu demee julli ba ñëw laaj leen lu ñu doon jooy ñu ne ko dafa am ko faatu. mun leen loolu jarul jooy. ki jara jooy mooy ki nelaw ba fajar te jugul julli kookoo jara jooy. allahu akbar. waaye ki nga xamante ne xëy na jant bi di waaj a jóg bi muy jóg noonu mu def ñetti téeméeri bismillahi rahmaani rahim. ak 100 salaatu ala nabi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. sunu borom dana ko jox dépense boo xamante ne nii day lew. léegi nag adduna bii ñu ne ku yabu góorgóorlu ci sa bopp ndax fi ne dañoo toll jamono joo xamante ni bu ñu demee ci armeel yi kenn ku ci ne yaa ngi sa téléphone néew bi sax bu ñu koy dugal ci biir bàmmeel bi amul maanaam ñi koy ñaanal fan fukki lixlaas ak benn bi ñuy def maanaam dañ koy parax-paraxe duñ ko jàng. ki nga xamante ni nag mi ngi dund te deewagul alaaji pap kooku na jéem a fexe ci dundam donte benn 5 heures de temps lay toog wala 3 heures de temps def bismillahi rahmaani rahim 12000 mu wóor ko ni bu ko xasee ba def moom bu deewee day dem ajjana mu defal ko boppam. maanaam mu defal ko boppam yéene ko fi daaw. na fi daawu boppam. 12000 bismillahi rahmaani rahim ñaata yoon benn yoon sa dund. benn yoon ci sa dund ku ko def boo dee doo dem safara. gaa yi loolu de xam ngeen ne am ngeen jot bi de 12000. 12000 yooyu noonu la mënee faj aajo 12000 bismillahi rahmaani rahim. waaw maanaam noonu la mënee faj aajo. jamono yële joxe woon naa ci benn sangat bu garaaw boo xamante ne nii képp koo xam bind nga ko fukki junni ak ñaar. nga dugal ko ci siwo. def ci ndox gas ba mu xóot suul ko. ba mu mat fukki fan ak ñaar. nga sulli ko sangoo ko heure boo sangoo nga fexe ba wérdu ko fukki fan ak maanaam fukki junne ak ñaar. bu fekkee mënoo ko wérd yow fukki junne ak ñaar nga wut ku la ko wérdal fukki junne ak ñaar. maanaam wërsëg bi mu lay jox moom dañuy dem ba jàpp ni da ngay luxus wala dara. allahu akbar moom ci 12000 bismillahi rahmaani rahim. 12000 bismillahi rahmaani rahim day dindi liggéey. 12000 bismillahi rahmaani rahim day dindi cet 12000 bismillahi rahmaani rahim day tax yàlla jéggal la say bàkkaar. allahu akbar. am na ci beneen boo xamante ne nii mooy 12500. maanaam da nga koy suul siiw bi fukki ñaar fan ak ñaar waaw boo ko suulee ba mu mat fukki fan ak ñaar nga sulli ko ba nga sangoo ko fukki fan ak ñaar waaye heure boo sangoo bu la neexee nga jël sa xaalis nga xool ku la mën a wérdal nga fay ko mu wérdal la ko fukki fan. maanaam fukki junni ak ñaar. dama koy def bu matee. maanaam sunu borom dana la dimbali ci yooyu. moom ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim nag. am na ci ay yoon yoo xamante ne nii lu am solo la. fi ne boo te ni mu gàttee noonu tudd ko yomb noonu njëriñ li kenn xamul mu toll. déggoo ma ni la benn araf bu ne ñetti junniy ñaawteef bindal la ci ñetti junniy ñëw boo xoolee ñetti junni yooyu boo ko multiplier par 19 day doon 47000 ci ay ñaawteef yàlla dala koy dindil. wérdal la. mën naa nekk kay. mën naa nekk. ndax ni ngay joxe nit mu di la jàngal alquran bu faatoo maanaam li sëñ Tuubaa wax ni isduhaau yan fahu maytan fil xubuur wa yan fahul xayye wa yujibul ujur ñaan day jëriñ ki ne ci biir bàmmeel waaye day jëriñ ki nga xamante ne nii mooy mu ngi dund waaw looloo tax nag bismillahi rahmaani rahim moom it buñ ko toppoon fii ba suba moom duñ fi jógee ci basmala. bul fàttee abonné bul fàttee abonné